yes yow sama gaay ma ngi leen nuyu ñëpp xam nga dañu bëggoon def vidéo bi rek di jéggaluwaat si annulation showcase bi di leen wax li tax ñu annulé ko mooy taw bi xam nga ndox bu bëri bi voilà dafa doon inaccessible pour ñin ñi nga xam ne ñu ngi jóge feneen ñu mën a ñëw setaan si di jéggaluwaat si loolu noonu di wax ni show bi xam nga gaay dañ ko waajoon waa mbaaw dañ ko waaj Kër Mbeyfal dañ ko waaj ñin ñi dëkk hors side tamit dañ ko waajoon voilà da doon metti pour ñoo xam ne dañ koy maintenir parce que depuis si ngoon mu ngi doon taw loolu moo waral annulation bi di wax gars yi nga xam ne jënoon nañ seen ticket ñu tey ko bu baax a baax parce que show bi instant bi dañ ko gën a mën a waaj di leen wax ni fii ak semaine bi ñuy dugg nii ou plus tard mardi dinañ leen wax beneen date boo xam ne moo gën a jege ñu def si show bi ñu gën ko waajaat loolu moo waral annulation bi ñu leen jégaluwaat yéen ñëpp dinañ wax ni gis nañ taxawaay bi gis nañ lépp gis nañ engouement bi gis nañ bëgg-bëgg bi waaw loolu moo tax ñuy rayante pour jéem ko def jaa ngeen jëf.